سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يا جبار أنت لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله ووالد ما ولدا لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت مالك الجبار لا إله إلا الله ووالد وما ولد لا إله إلا الله اللهم يا منور يا فتاح نور قلبي بنور معرفتك وافتح لي أبواب رحمتك يا ذا الجلال والإكرام يا الله يوريك يا الله أنت مالك الجبار لا إله إلا رب المشرقين والمغربين لا إله إلا الله رب السماوات والأرض لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله maamam borom Ndiassane li nga xamee ni moo sanc Ndiassane en 1883 mais jógee waajuram nekk Ndànkanaar
à quelques kilomètres de Ndiassane. Donc ñoom seen dugg si fii au Sénégal mu nekk date grégorienne en 1800 dañuy ubbee noonu incha allahu ba njaboot gi toog tey délégation bi nga xamee ni ci ndigalu xalifa bi te Cheikh Sidi Mouhamed mi dalal leen nga xam ne mooy seen lépp fii vraiment aussi tey ñu la ko firndeel mu def un travail extraordinaire pour lii mun a am parce que ku xam Kunta xam Casamance xam ne Kunta daf fi am wàll bu ma waxee ni moomu ko mais da ci am wàll te loolu les 75% dafa am lu ñu ci joué lu am importance te tey yi ñëw bi fii encore dafay permettre si bu gisee dans l' administration te la nga xamee ni mag ñi defoon nañ ko yàlla jàppale leen ci parce que source de stabilité lañ délégation bi nag ki ko jiite li muy tuut mu nekk fii ak i magam muy Cheikh Al Khalifa Kounti nekk le porte-parole famille Ahlil Kounti bi yëpp mais li ci neex tey mu ànd ak nag sunu kilifa muy Cheikh Al Bekaay muy doomu xalifa bi lii rek njàngale la xalifa bi mënoon na jël doomam def ko leen mais dafa jël keneen koo xamee ni même bu ko juree directement muy doom ci moom mu jox ko relation li nga xam ne ni mooy porte-parole lu kër gi tey mu yor une très grande responsable def aussi une délégation ñëw mu ñor ko trop ànd ak njaboot bi ànd ak ki nga xamante ni doom la ci xalifa muy toog fi muy bàyyi Sidi mu ndaw moo toog ni ànd ak l'oustaz Habib Kounta ak seen doom Serigne Hamdi ak ñun ñi nga xamee ni dañ cee bokk ak Cheikh Abdou Khader Cheylani tey imam wax na ko léegi ñëw bi fii sant la ci Casamance waaye sant la aussi ci biir Bignona parce que particularité bi yéen Bignona yéen a ko moom parce que seen maam Cheikh Bou Kounta bu ñu fàtte ni il a joué tey sur l'infiltration de l'islam ici en Afrique mais particulièrement dans la Casamance et plus précisément ci biir Bignona parce que tey les premiers talibés xaar yi fi nekk ci Kounta lañu jokk woon xëy na nag jot amul ndax temps bu gàtt incha allahu parce que sàkk ngeen bu jógee fi mu toog ak njaboot gi. donc sëñ bi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di kontaan si yéen vraiment maa ngi dalal fii bu baax a baax maa ngi tudd Sagar Fally maire de la commune de Kolda donc depuis keroog wax na ak monsieur Mbaye Ndiaye voilà Mbaye Ndiaye ñëwoon na fii ñu def CLD bi ak monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Sindian mais aussi avec les services déconcentrés fii la ñu toog waxtaan ci mbirum gàmmu ji donc en tout cas nu ñu waxante woon rek presque ñu ngi ci depuis keroog taxaw nañu ci bu baax a baax pour gàmmu bi mun a am réussite kii mooy adjoint xalifa général Cheikh Mounama Kounta kii mooy adjoint bi donc vraiment ak représentant délégation marabout Cheikh Mounama Kounta ñun ñëpp ñu ngi fi moo tax maa ngi leen di remercier bu baax a baax maa ngi leen di masawu coono parce que fi ngeen jógee ak fii dafa sori lool bàyyi ngeen lépp ngeen ñëw fii loolu kese dafa mel ni ci sant yàlla li ngeen di def nii ren mosul a am man je suis à ma 3e année mais depuis bi ma fi nekkee ba léegi mosuma am délégation bu takku bu am importance comme ren donc en tout cas maa ngi leen di remercier bu baax a baax ñu ngi leen di dalal vraiment ci commune Olampan yàlla ñu gamu ji ñu def ko ci jàmm ñu def ko ci jàmm mais aussi délégation bi retourné waat seen kii bi ak jàmm ak salaam donc kontaan nañu trop au nom des khalifes généraux de la commune de Olampan en tout cas maa ngi leen di remercier bu baax a baax ñu ngi leen di remercier ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax. masawu leen ci coono yi imaam wax rek yal na ngeen ñëw ci jàmm fekk fi jàmm mu nekk ak yéen ci jàmm ba ngeen dellu ci jàmm fekk njaboot bu foofu ci jàmm présentation bi Ndiaga wax na lépp daanaka kii mooy imam bi ci commune bi ñu toog nii kii mooy maire bi ci commune bi ñu toog nii Cheikh naa moom mooy seen kilifa ci wàllu sëriñ kon ñoom li ñuy sàkk rek ne ngeen ñaanal leen surtout moom kontaan na trop waaw fan yëpp mi ngi jokkoo ak Mbaye Ndiaye di jokkoo ak man pour ñu seet na la ñuy def ko mën leen a teeru boo xam ne dinañ leen mën a teeru ci ni ñu ko bëggee mais amee wuñ ko noonu ndax da ngeen ñoo xaw a détaillé tuuti aussi man ñu ngeen doon seetu ay midi ay 1h 2h waaye lépp lu baax la lu rafet la comme ni ko Mbaye Ndiaye waxee Cheikh Al Khalifa mooy porte-parole de la Khalifa général di Khadija kii doomam la doomam ci des ay doomam lañu Baye Sidi As man Baye Sidi bi toog bi suñu oustaz bi
Sidi Cissé mooy ustaas bi ñu suñu doom la ñëpp daal njaboot yi yëpp daal suñu njaboot la. ndax maire mooy premier magistrat bu fii baaxee li baax bu fii bonee li baax yaakaar nañ ci gën a baax ndax disponibilité bi nga am ku ne xam na ni dañ laa élire comme ni ñu élire son excellence monsieur le président ay xol ak ay yaakaar ñoom ñoo gàttu sa kaw say ndaw mën na fexe ba yilif say wajur yilif say mag kon gis nañ ni yar ak teggin ak bëgg fi nga bokk bëgg fi nga cosaanoo mu mel ni un grand ville boo xam ne si ni ville de référence lay doon peut-être xëy na idée boobu moo tax ñu topp sa ginnaaw Cheikh Sidi Mokhtar ñi nga xam ne nag tey moom lañ fi teewal muy xalif général des cadres moom ci boppam bu doon wéram may nag ko moom mooy teew ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi yent bi nee na kenn ku ne sàmm nga sa lañ la sàmmuloo te Cheikh Bounama mii di Karamoko Bounama Kunta Sané sàmm la gu ñu sàmmuloo xalif général des cadres war ko fee fekk si kon bu demee ba atam ak mageem ak yërmandeem bu ñu yabalee ñu ànd koog Cheikh Sidi Mouhamed mii mu jiitu si moom ak Cheikh Sidi Mokhtar doon ay éclaireur taxawu pour ñu mën a ñëw teg tànk fii si béréb bi du suñu jëmm yi ndax nit bu yabalee porte-parole boole ko njabootu boppam am na lu mu fa namm kon ñun ñëwuñu moom moo ñëw waaye moom tam ñëwul maamam Cheikh Kounta moo ñëw waaye maamam ñëwul de Seydina Mouhamed ñu ngi lay gën a dénk ci kàddoom Karamoko Bounama xamal ni toogalu fi boppam nekkul xalif général boo xam nekkul xalif boo xam ne si nii dafay nekk pour Bignona déedéet mais dafa toogal xalif général des cadres ci département Bignona loo ko mën na ndax ñëw ba Ndiassane wala li jënti problème mu tariqa bi ca Ndiassane doy nañu yem ci moom moom lu mu jot rek Cheikh Sidi Mouhamed mii dina ko jot te lu Cheikh Sidi Mouhamed jot bàyyam dana ko jot ndax travail de groupe la travail de famille la mi ngi mel ni yow loo jot rek sa tutelle dina ko jot bu sa tutelle jot premier ministre dina ko jot lu mu jot président dina ko jot te président lu mu jot dina saafaraw kon ñu ngi lay gën a dénk Karamoko Bounama di lay gën a dénk ñii nga xamante si nii ñoom suñuy kilifa lañ waaye ay jihaat la ñuy def jihaat mooy lan mooy ñi ngi ci àll bi guddeeg bëccëg pour xettali jaam yi dimbali jaam yi te soxlawuñ ci dara lu dul topp seen yoonu maam ndax seen maam dafa jóge Màkka ñëw Médina jóge Médina ñëw Afrique jóge Afrique ñëw ba Mauritanie ñëw ba Sénégal bu ñu ñëwee ba Sénégal tànk yooyu la ñuy dox ba dugg Casamance ba tuubal ñi nga xamante si nii nekk ñu woon jullit ci askanu Casamance ba lii lépp xew tey kon ñoom tànk yooyu la ñuy dox ñoom dañu lay gën a présenté moom mi Cheikh Sidi Mouhamed ak Cheikh Sidi Lamine ak Serigne Mouhamed mais di ay doomi Serigne bi waaye daal wax ji gudd gàtt mooy jàppal ni Cheikh Bounama Kunta Sané mooy buntu Serigne bi buntu tariqa bi fii si département kon nag yaa xam yaakaar bi ñu am ci yow ñu ngi ñaan lii itam yàlla nay am chaque année at bu jot nag nga taxawu ko taxawaay boo xam ni dinañ dem ba dootoo soxla nekk maire ngir yeneen responsabilité yeneen promotion ngir dimbali sa gox ngir dimbali sa askan bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam kon Cheikh Ndeye kay defal ñaan ñu nekkee amiin amiin يا ذا السنا لا ينقصر إني غلبت فانتصر فابأس على إهدائنا صوت عذاب محصر لا إله إلا الله وارسل أبابيل البلاء عليهم يوما أسر وأمهم بالنحمة وبعذاب مستتر لا إله إلا الله
السماء بحجر لم ينحجر مسرمدا عليهما في يوم نافش مستمر لا إله إلا الله يخشاهم من فوقهم شرا أبوسا قمترر يا أدتي لشدتي لكل مارد مدر لا إله إلا الله مزق وفرق شملهم كشمل آد إذ نسر أو كسبا إذ مسقوا بسيل يم منهمر لا إله إلا الله يا إمام الأنبياء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Mario Alanaso, Layo, Abu Kunda. Buka Kunda, Semane Kuka Kunda, the hospital, Wayasa.
Puriyalla moko mai. Lolota ma buka kunta. Temane kuka kunta no hosikau. Wainyasa. Puriyalla moko mai. Mutani bodati abu kuntaya mani alalaso biangkolu kabuna masane sila pada mutani bodati jasani koluya mani alalaso baika kasugulu ananda Aribalu ya punya apa mengunjung kolu pere Mario Aladeso masuk kulu menna Aribalu ya punya punya sedang cinta negunda Mario Aladeso Nasani golu sinang pada mutali boleh Kuntaya Mario Alaso Baba Buna Mosane Tuadi Jamala Talbolu Karamolu Fudaka Mario Alaso